ila ilahil alamin amul kenn ci ñoom koo xam ne eggoon nga ci borom mbindeef yi bi kasarati salaat ci bari julli wa sawmi ak bari koor du koor yu bari wala woor yu bari mooy eggale ab jaam ci yàlla loolu la ko Sëñ Tuubaa wax mu ne ko lan mooy eggale ab jaam ci yàlla mu ne ko du jaamu du eggale waaye liggéey mooy eggale mooy xidma ibaadaat bokkul ak xidma ibaadaat ki ci mënoon kenn du ko ci dab mooy iblis safara la jëm bu loolu doon musale moom mooy njëkk mucc waaye du musale kon xam-xam rek la Sëriñ Tuubaa woote boobee xam-xam nag des ko dul fekk ci ay téere Sëriñ Tuubaa nag ñi wuy si mu ne leen wa man aadal xorba min rabbil wara yéen ñi wuy si te seen ittee di egg ci yàlla mi borom bindee fii charte yi ma leen tegal mooy fal yaslu ban cheikh wa yaslu suwara dem leen ngeen wut sëriñ bu ngeen jébbalu ci moom sëriñ yoonu murit foofu lañ amee problème sëriñ du yoonu murit sax en général mais ñun ñoo ci raw lu tax sëriñ la Sëriñ Tuubaa wax mais ñun xamuñu kuy sëriñ Sëriñ Tuubaa pour bañ ku réer da koo leeralaat innam tisaali amri cheikh yi aarifi yufdil murida lidil maarif te yéen intellectuel yi ngeen doon dana yomb ngeen comprendre loolu ndax Sëriñ Saliou dafa wax cheikh bi ne ko bu njëkk de Sëriñ Tuubaa ñam doon def murid saadix mooy ñu jàngul woon waaye bii yoon de ñi ngi koy def mooy ñu jàngi tubaab donc Sëriñ Tuubaa ñu jàngi tubaab ndax Sëriñ Tuubaa dafa moom réew mi te xëccewu ko kenn te da koy téel boppam te il faut mu préparer ñoo xam ne ñoom ñooy téye réew moo tax da leen di def ay murid saadix doo leen am problème pour comprendre yooyu kon mu ne na nga topp sëriñ bu xam yàlla innam tisaali amri cheikh aarifi yufdil murida lidil maarif bépp murid boo xam ni jëbbalu nga ci ko xam yàlla di fa ay ndigalam ak bàyyi ay tereem moo lay yóbbu ci nga xam yàlla jëfe ay ndigalu ko xam yàlla ginnaaw bi nga jëbbalu ci moom di bàyyi ay tereem moo lay jural nga xam yàlla léegi nag ñun suñu problème ñun murid mooy kan moo xam yàlla bu dee murid yi jóge naan man sëñ diw mu baax laa jëbbaloo waaw jóge na fi dem naa ci doomam ah est-ce que doon gi doon doomu kay garanti na ne am na xam-xam bu yàlla wala ñu ne kuy sa sëriñ nga ne sama sëriñ doomu diw parce que yow du moom moo tax nga jëbbalu ci moom waaye bàyyi ba sa xel dem autrement dit monsieur le proviseur boo amoon proviseur bu jigéen fee mu denc ko soxna bu ñu amee doom rek day nekk proviseur loolu amul loolu du diine sëriñ diw sëriñ la jóge na fi ñu ne doom ji sëriñ la foo ko teg loolu mooy loolu musta am ci lislaam loolu Sénégal rek lañ ko xebal gisuma bàyyi doom jaan yi dama koy jàpp waxul ñu Sëñ Tuubaa diglewul loolu ndax buñ ko jëlee ci lislaam Yonent bi alayhi salaam ku ne xam ni yéen xam ngeen ne bàyyi na fi doomam wutuwu ko Seydina Abu Bakrin doomam wutuwu ko Aïcha Abu Bakrin mooy bàyyam Aïcha am na ay mag yu góor xamu leen sax sax Omar ku ne xam ne doomam bi jur bu njëkk mooy Abdullah ibn Omar ñëpp xam ngeen ko pourtant doon nu ko Ousmane moo ko doon Ousmane kenn ci yéen xamul doom ba wóorumaa lislaam fi xamuñu ko Serigne Saliou dafa ne Cheikh bi ndax xam nga lu tax Ousmane ay doomam siiwul mu ne ko déedéet Serigne Saliou muñ na ko ñii di woote lislaam ne kooku ci laajoon du tontu te loolu dem leen ko ngeen dégg ne Serigne la ne ko lu tax doomu Ousmane siiwul Ousmane am na ñaari soxna yoo xam ne yëpp doomu Yonent bi lañ am na ci ay sët te kenn mënut a wax benn sët ku dul Serigne Saliou xamoo ko Serigne Saliou dana Cheikh bi Alioune de moom benn doomu Yonent bi la am Fatima te ñëpp a xam Ousseynou ak Assane kenn moom am na ñaari soxna te moom kenn xamu ci kenn nag xamul ko waral mu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ko Ousmane daan fitnaal ñun jamonoon teel donte ndigalu yàlla la ci xam képp koo gis muy fitnaal ko mu jamonoon teel ay sëtam du siiw mu ne
Alioune nag fitnaalul kenn moom dañ koy fitnaal dañ koo rey loolu waral yàlla siiwal ay sët waaye Alioune ki nga xam ne moo njëkk a judd si doomam doon ko Assane moo ko doon dugg sëy nga xam ne kon l'islam mosut a doxe noonu ñun ñoo ñëw bëgg koo def noonu ñun ñoo bëgg def rek suñ gisatul rek ñu topp bàyyi ja fekk loolu du xam-xam kon ki xam yàlla mag ñi bii Sëñ Tuubaa la dañ ne ko danoo bëggoon nga wax ñu mandargay ko xam yàlla koo xam ne buñ ko gisee ñu mën a xàmmee ne kii xam na yàlla Sëñ Tuubaa tontu leen ci téere wax ne saadal maxduru aw sankal xaddaa ila cheikh aqin fi aqiqati yi baariwu fakum fi hawaahu wa taabit li muraadi wa dax kulla ma min xabla kunta tusaño Sëñ Tuubaa ne leen li xam yàlla li tubaab di wax sort ak prédestination dogalu yàlla saadal maxduru aw sankal xaddaa nee na loolu moo la mën a wax ak ba nga dajeeg moom ndax nee na kooku kenn du ko xàmmee ci nu mu sant kenn du ko xàmmee ci nu mu tudd wala kuy baayam wala askan wi mu bokk bu ci deret bi mu bokk nee na dogalu yàlla rek moo lay may nga dajeeg moom Sëñ Tuubaa wax ne kenn du gën moroomu nitam ci na mu sant kenn du gën moroomu nitam ci xeet wa mu bokk wala askan wa mu bokk te Sëñ Tuubaa daa tedd li wax yàlla ji mu wax ci alxuraan inna akramakum inda allahi atqakum alxuraan dafa ne ki gën ci yéen moo ci gën a ragal yàlla kon Sëñ Tuubaa loolu la indi kon kenn du toppe kenn aw sant man fekke naa koo xam ne dafa doon changé turam ci Serigne Saliou mu ne dafa bëgg tudd Serigne Saliou Serigne bi ne ko nan nga tuddoon mu ne Saada dañu ne ko tur bi amul solo jëf rek moo am solo kon jëf te alxuraan dafa dikkaat wax ne wa li kulli darajaatin mimmaa amilu moo leen seen i daraje ñu ngi koy natt ci seen jëf waaye nag bii xam-xam Sëñ Tuubaa dafa ne yàlla du ko may ñëpp te duñ ko def ci ay téere kon mën naa cee soññee fii ba suba waaye du tere kenn ku ne jàpp fa nga jàppoon waaye nag ñi nga xam ne ñoom yàlla rek mooy seen yitte yàlla daa wax ñoom ci alxuraan yàlla daa wax inni jaa'ilun fil ardi xalifatan ñun yàlla de danoo namm indi ci kaw suuf xalifa ku ñu fi teewal baatu xalifa bu dee en général fii mooy ku wuutu xalifa mooy ku wuutu waaw yàlla moom aynama tuwallu fa sama wajhullahi alquran wax fépp fu ngeen jàkkaarlool fu ne rek yéen a ngi jàkkaarlool jëmum ji moom yàlla kon mu ngi fépp kon lu tax mu jël baatu xalifa teg ci kaw suuf ne damay wut ku ma wuutu ci kaw suuf mel ni moom daf fiy jóge foofee la mboolem tekkere sunu borom yi dajaloo soo demee ci suratu Yaasin sunu borom ma ngi wax ne inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa asaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin ñun yàlla ñoo leen di tekkal su ngeen faatoo lu ngeen jëf danañ ko denc boo liggéey ñu ne la yéen a ko jëfoon fu ngeen jaar ñu denc jaar yi trace yi nañ ko garder yéen a doxoon fii wa kulla shay'in lépp loo xam ne am na ahsaynaahu loolu lépp ñun yàlla def nañ ko fi imaamin mubiin ci benn ilimaan bu mag jamono ji jot am na kenn koo xam ne ci lislaam moom la lépp yàlla nekk ci moom te du ko bokk ci kenn kookee moom la ñuy wooyee xalifatullahi fil ard kooku moo toogal yàlla ci kaw suuf koo dégg muy wax yàlla te xamul kooka rawatina muy woote nee na ci lislaam te xamul kooku day naxe day naxaate kooku koo xamul mënuloo xam yàlla laa yazaalu abdi Abdul Xudsi dafa ñëw wax ak yenente bi yàlla ne ko sama jaam ñi lu dañ mukk kenn ci ñoom illa yataxarrabu koo xam ne mi ngi góorgóorlu bëgg maa jege man yàlla hatta uhibbuhu day dem nag ba ma sopp ko fa iza ahbabtu su ma soppee ko kuntu man maay nekk samahu lazi yasma'u bihi dégg gii ma yoroon di ko déggee man yàlla moom laa koy jox wal basaru lazi yabsuru biha sama bët yi ma yoroon di ci xool moom laa koy jox moom lay gisee sama loxo yi may jàppe lay yor sama tànk lay doxe sama dund lay dunde kooku de lu ma bëgg loolu lay def kooku lu mu bëgg loolu laay def kooku dañ tuddee al ittifaq bi sifaatil ilahiyya mooy ni nit di aajowoo seetu bëgg a gis boppam teg seetu xool boppam xam ne boppam lay seen yàlla subhanahu wa taala su bëggee seetu moom tam xalifatullahi fil ard lay teg ndax kooku la jox jikkoom ak melokaanam
borom tudde ko ittisaab bi sifaatil ilaahiya moo koo xam ne secret yàlla yi melokaanu yàlla yi turu yi ak kàttanam yi lépp sunu borom jox na ko ba sunu borom su bëggee seetu moom lay xool kooku ci jamono koo dégg muy woote ci lislaam te xamul kooku ku réer la kuy réer laata la dëkk yi nga xam ne am nañ aqiqa ndax balaa maa sori aqiqa day bëri ci waa lislaam ñoo xam ne xamuñu ko ñeen ñi dañuy wetti bu dee ay muritam fi dañu dem ci Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa nee na fal ilmu indal ulamaa yanqasim mu ne xam-xam ci borom xam-xam yi ñaari xaaj la li zaahiri bu feeñ wa baatini sirran katim ak boo xam ne secret la mooy dafa nëbbu mooy baatin Sëriñ Tuubaa nee na faman ila ixlaali awwali intama bu njëkk bi yi nga xam ne mooy sharia képp koo xam ne bàyyi nga ko julliwoo wóoruloo saraxewuloo demoo Màkka allaka fi dunia bi hukmil ulama ñi mokkal ay téere te gëm sharia ak fiqh Sëriñ Tuubaa nee na ñooñu ci ñoom yow seytaane nga du sharia ku ko bàyyi nee na sa waaj ay nit yi nga mokkal jamono li ñuy wooye fuqaha les docteurs de la loi ñooñu nga xam ne fiqh rek moo leen intéressé nee na ñoom ci seen atte yow ku jëm safara nga waaye ci attey nit ñi la te àdduna la alors que fii dunya bi hukmil ulama kooku mooy bu njëkk bi sharia soo ko bàyyee Sëriñ Tuubaa nee na wa man yàqul lisaani daa ixlaali yaxlaq xadan bi hukmi zil jalaali nee na ñaareel ba nag nga xam ne mooy aqiqa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko bàyyi fonkoo ko weddi ko yaxlaq di nga alku xadan ëllëg yawmal xiyaam bi hukmi zil jalaali ci atteb yàlla bi borom kattan bu njëkk bi di sharia boo ko bàyyee sa waa jamono ñoo lay mettital bu ñu moomoon safara tey dugal la ci ñaareel bi di aqiqa boo ko bàyyee sa dund mën naa neex ñëpp respecté la ngay jullee ko war dem jàkka ji Sëriñ Tuubaa ne nag boo faatoo yàlla mbugal la Sëriñ Tuubaa mu ne kon nag fa waajibu alal ibaadi tora jamhuma li koy yanaaloo ajra kon nag góorgóorlu leen ngeen ne ngeen dajale ñaari nee na kon di ngeen am pay gu rafet yi ndax fa kullu man tafaqaha bilaa tasawufin képp koo xam ne mi ngi jàpp ci fekk te jàppul ci tasawuf muy aqiqa Sëriñ Tuubaa nee na fa zu tafasuqin sariyan faxrib nee na kooku faasiq la faasiq mooy naafiq Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nag wa man yàqul bi axsi za fa innahu ñaareel ba nag moom nga bàyyi nga sariya jàpp rek ci aqiqa Sëriñ Tuubaa nee na ilaa tazam ndoxin nee na foofu nag zindeq nga ñuy jàng tubaab hérétique zindeq mooy koo xam ne hors la loi la nee na zindeq ngay doon kon nag mu ne fa man li fiqa wa tasawufi jamaa képp koo xam ne tasawuf ak fiq jamaa dajale nga ko mu ne fa innahu kooku noonu okka ca dëgg-dëgg loo wax ni tabu kooku moom moo war a ku ñuy topp kooku moo rafet exemple kooku moo rafet kon xam-xam ñaari xaaj la Sëriñ Tuubaa waxaat na nag ne du xam-xam yépp fa laytal ilm du xam-xam yépp ñoo am njariñ nee na it du borom xam-xam yépp a tolloo ndax fa fil ilm nee na ci xam-xam yi maa yu xasul xal ba am na yoo xam ne day wowal xol wa yujubul kibra day réeréyloo jàngum tubaab lu gaaw ci réyloo nit la xam-xam la wa yun si rabba am na xam-xam yoo xam ne day fàtteloo yàlla damaa xuloo kee ci koñ bi dem naa ci sëñ bi kee damaa bëgg mu dox fa lu mu génn réew bi mbaa mu dee fàtte naa ne luñ ci mën a doon dogal yëpp ñu ci loxo yàlla kon boobu xam-xam daf may fàtteloo yàlla jàng naa ay tubaab ba kilifa laa ci réew mi man du ma raamal kenn man du ma sujjootal kenn am na ñoo xam ne njàng ma la yóbbalool du tubaab rek am na ñoo xam ne arab rek lañ jàng te loolu dal na leen ndax am na xam-xam yoo xam ne sëñ bi nee na day wowal xol yii da lay rëyloo nee na yii da lay fàttaloo yàlla xam-xam bi am solo sëñ Tuubaa nee na mooy bi lay xamal yàlla moo la koy fàttali mooy tax nga sopp ko boobu xam-xam sëñ Tuubaa nee na mu ngi tudd tawhid mu ne lakinnamaa tawhiidu xayru zuqrin li shaxsin fil xabri wa yawma nashri nee na ëllëg yawmal xiyaam ak ci biir bàmmeel
Sëñ Tuubaa nee na dara amu fa njariñ lu dul xam-xam bi ñuy wax tawhid. baatu tawhid nag bu ngeen ko déggee ci biir di ngeen dégg benn vocable waahid mooy unicité mooy kenn suñu borom yi nan la demee yoon moom nag mooy yoonu tarbiya loolu la ab téere mënta jàngale. Sëñ Tuubaa wax nag ne awwalu waajibin alal muridi tahdiru zaadi min at-tawhid tukki laa ànd ak yéen muy di leen yóbbu ci yàlla yóbbul ci tukki bi sëriñ bi ngeen di yóbbaale fa ngeen jëm mooy jàpp leen ne yàlla kenn rek la moom rek am ci loolu lañ jëm. loolu nag day laaj koo xam ne mu maître authentique la koo xam ne amma acheikh murabbin yurabbi aru wa yarxa ila allahi fala budda am doxulil jàmm sëriñ bu xam yàlla Sëñ Tuubaa nee na du la jox lekk du la jox naan waaye sa ruu lay yar wa yarxaata da koy yëkkati ila allahi yóbbu ca yàlla fala budda am doxulil jàmm faaw mu dugg laa jëm ku mel noonu nag moo jafe tey Sëñ Tuubaa nee na ku mel noonu du ci mbubb yu rëy boo solee mbasin bu rëy keneen sol mbasin bu rëy boo kaalawoo keneen kaalawoo weeru kurus keneen yor kurus boo nga tari alxuraan mu tari alxuraan kon noo koy xàmmee ba topp ko Sëñ Tuubaa bu ne dogalub yàlla rek dogalub yàlla rek du ci mbàkke du ci faal du ci sant donc yi yaraw ko sëñ bi mën nañu maa seere yoonu murid dafa yaatu buggu maa tudd tur waaye surtout Sëriñ Tuubaa boo xam ne baayam mag yi Sëriñ Saliou la daa mos a ñëw daaray ndokaa sëñ bi toog dong yi di koy siyaara di sujjóot ngoon jot mu ñibbi sëñ bi woo dong yi ne yéen seetlu naa njabootu Sëriñ Tuubaa gi bu ñu fi ñëwee ngeen leen di sujjóotal dina wax Mbàkke dañ koy màggal ndax sant Sëñ Tuubaa bi mu yor mu ne def ngeen lu ma naqari daan ne xanaa xamu leen ne tolloo fu amoon yéen a bàyyam yéenay tolloo waaye tolloo amul te bàyyam magi Sëriñ Saaliw la kenn xamul lu mu doon man mii bokk naa ci ñoo xam ne sëñ bi day dem lagal ne bu leen yalwaan mu dem mu ne soo leen bëggee lekk dem leen seet ngeen lekk bu leen yalwaan bëggul ku yalwaan yéen xam ngeen ne bëggul ku yalwaan mu dem lekk amul ci jiwuñu lekk yi daa yi dem kër Ibra Mbàkke moo tax faloo kër sëriñ bi dem fa yalwaan fa lekk sëñ bi jóge lagam rek na cëpp daal ne dana woo ñëpp toog ñu woo ñëpp toog mu ne bi may dem am na mu leen tere def ngeen ko sama ginnaaw noonu naa leen bu leen yalwaan ñu ne danoo xiifoon tey demuñu sax ci mbedd yi yalwaan fi ñu dem kër njaboot Sëñ Tuubaa Sëñ Ibra Mbàkke mu ne njaboot Sëñ Tuubaa la dañu xamoon li ma def ci yéen ñoom ñoo ñëw yalwaan de moom Sénégal suñu tolloo ci ay jafe-jafe ba léegi kooku lañu xamagul kooku ku ko xam nii élèves yi mel te jëriñ doon ko wax kooku ku ko xam sa dund day soppeeku kooku mbirum day mbirum suñu borom daa wéet te soo jaaree yoon xam ko da ngay xam ay melokaan te loolu dañ koy jàngale ndax ngëm imaanikum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu haqiqu da ngay tàmbalee ci xam lan mooy sifaat yi maanaawiya ak sifaat nafsiya ci ngay soog a xam ndax man jaar naa ci yoonu xam-xam wala déet sunu borom daa yor ñaar fukki melokaan ñaar fukk yoo xam ne juróom-benn yu njëkk yi bokk ko ak kenn moom rek moo ko moom mooy ak nekk te susuwul ci dara loolu yàlla rek ko am keneen koo gis mu dund am na fu mu sosoo am na fu mu tàmbalee ñu ne gane ne àdduna la nangam danañ dem jamono ñu ne génn àdduna la nangam kon sunu borom moom moo amul loolu moom mooy doo xedaam maa la woon niyaaya moom amul fu mu yem mooy aji jiitu ji amul fu mu yem amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem doo xinan bi nafs yi mooy koo xam ni moom rek moo soxlaalul kenn dara moom yàlla lu waaye bari milliard loo bari doole di nga soxla loo xam ne di nga wooyi kenn ku la ko defal doon tey moo xam da nga koy fay di nga wooyi kenn yàlla soxlawul kenn doo xilaafin lil bariyati maan min ne lu ñuy bari doo ci gis ku niroog yàlla ndax su fekkoonte ne am na ku niroog moom maa ko xaw a tolloog moom kàttan
kon yàlla su bëggee dara keneen bëgg leneen kooka dana am kàttan lu taxaw ci li yàlla bëgg du am waaye keneen ku tollal moom niroon moom amul kon sunu borom boo mooy juróomeelu ponk bi juróom-benneel bi wa waahidun fi zaati wal wasfi wal fi'li moom yàlla dafa wéet ci jëfam ci melokaanam ak ci jikko yàlla bi jëf dara keneen jëf lu mel noonu tafaradul fardu dafa wéet ci léppam juróom-benn yooyu mooy yi nga xam ne yàlla daf ci wéet juróom-benn boo ko dindee ci ñaar fukk ak ñeent mooy def fukk ak ñeent ñaari xaaj yoo koy def muy ñaari juróom-ñaar juróom-ñaar yu njëkk yi mooy moom sunu borom day koo xam ne kuy gis la boroomu gis ci tasawuf boroomu gis ak kuy gis bokkul waaw bii sifaat maani la bii sifaat maanaawiya bokkul bu njëkk bi danga naan moom boroomu gis la sunu borom boroomu dégg la boroomu kàllaama la boroomu dund la borom xam-xam la borom kattan la borom nammel la juróom-ñaar yooyu nag bu doon ñu jàng tubaab danga naan il est doué de vue il est voyant doué de vue ak voyant bokkul bii sifaat maani la bii sifaat maanaawi la bu dee ci kàddu gi nga ne day wax ak am na kàllaama kàllaamun ak mutakallimun kàllaamun sifaat maani la mutakallimun sifaat maanaawi la kon juróom-ñaar yooyu dafa jur juróom-ñaar muy ko ñeent fekk juróom-benn muy ñaar ñaar fukk yooyu la juróom-benn suñu borom da cee wét waaye fukki ak ñeent yi ñun nit am nañ ci ñun ku nekk ñun yàlla may na la gis may na la dégg may na la kàttan yaa ngi dund am nga xam-xam am nga doole yaa ngi bëgg ko bañ kon am nañ ci loolu mu am waaye nag bokk la muñ ko ñu ñu waaye mu'taziluna yi muy rationaliste ci l'islam bi ñu jàngee ci alxuraan ne inna allaha basirun yàlla kuy gis la inna allaha samiun alim yàlla borom dégg la nga dégg ñu ne yadullah la koy yàlla rationaliste yooyu toog ne waaw yàlla day gis ñuy gis muy dégg ñuy dégg ñu am tànk moom tànk rijlayni wa naqalayni ñaari tànkam ñu ne ah ñun am nañ ñaari tànk moom am na ñaari tànk kon kay ñun ñu nag moom niroo nan ñenn ñi ñëw ne waaw am na ñun niroo waaye kat tolloo la wuñ ko kon nag ñu ne kon nag nañ établir yoon bu ñuy jaar ba gëstu kon nag nan lañ demee ak moom yoon woowu ñu tëral nag di gëstu nan lañ demee ak moom yoon woowu moo jur taw yi te lañu jaar di jaar ba ndekete yoon woowu lañ dem ba gis ne ndekete sax ñun amuñu ndekete moom rek yoon woowu lañ jaar ba egg ci mën a xam ne ndekete laa ilaha illallah ndekete dara amul lu dul moom kon ñi nga xam ne dañoo bëgg dund ci lislaam bëgg rek tari ay téere ñooñu duñu mën a jaar ci yoon boobu ñi nga xam ne it ay murid lañ bëgg topp Sëriñ Tuubaa te ñoom riir rek moo leen neex ñooñu tam teguwuñ seen tànk ci yoon boobu am nañ tawfeex nag bañ gëmee Sëriñ Tuubaa topp ko ndax Sëriñ Tuubaa kenn du ko gëm wala nga sopp ko du mucc di lakk ku ko gëm ku ne da nga mucc waaye nag fa mu woote ndax yow da nga fa dem Sëriñ Tuubaa l'islam bagage yàlla la jullee ko woor aji Màkka bagage yàlla lañ waaye Sëriñ Tuubaa moom ci yàlla la woote muridullaahi la wax kon loolu dafa mat a leeral ñu toll jamono boo xam ne yoonu murid bëri na ay détracteurs ndax lu tax ñu yax ñu mooy ñu bëri ci ñun lekk ndox yi ak cofeel waaye kenn sàkkutul xam-xam bu dëgg bu Sëriñ Tuubaa doon taxoon mu ñëw te Sëriñ Tuubaa moomee doon jëf loolu moom du koy faat melokaan ni yooyu yàlla yoroon nag di fukki yee ñeent caractère absolu bu melokaan yooyu jamono ju nekk yàlla kenn lay may mu egg ci caractère absolu tey képp koo xam ne doo yàlla safaanu caractère yooyu contraire yi dana la dal loo bëri bëri xam-xam da nga dem ba mu yàgg ngay fàtte wala ngay naax ba mu des yàlla ku dund da nga dee ba mu des yàlla koo fi gis am na fu mu tàmbalee am na fu muy yem ba mu des yàlla nit dinay dégg ba mu yàgg mu tëx nit day gis ba mu yàgg mu gumba mu wax ba mu yàgg mu luu ba mu des yàlla yàlla nag noonu ko safaanu yooyu di ñàkk dale kooku mu tànn ci kaw suuf def ko xalifatullahi fil ardi
noonu lay jëlee moom yàlla melokaanam yooyu de manière absolue jox ko te noonu la koy tegale safaan yooyu du ko dal xalifatullah fil ard du gumba du lafañ du ñàkk a xam du jaahil du ko laal bukk kon bu ko ñeent yi nit ñi am moom da koy am de manière absolue benn ñaareel bi nag juróom benn yi yàlla wéetoon te yàlla bokk ko kenn nag yàlla jox ko loolu nag day tooge toogaayu yàlla ci kaw suuf moo tax kooku ku amul xam-xam bu la ne koo koy yàlla da nga daan moom yàlla amul ñaari tànk sëñ Saalum day toog ci oto tëdd ci lal ñu ne sëñ bi yeewoogul ñu ne la bool bii mooy boolu sëñ bi te yàlla du lekk du naan fekk na boo jaarul ci yoonu tarbiya loo xam lu tax ñuy wooye ci yàlla fekk na lu am yàllaa koy def yàlla miy def lu am ci biiram la koy defee kookee jaamu yàlla yépp moo ko moom te maa ngi leen di delloo ci alxuraan yonent yàlla aadama ba mu tollee ca loola yàlla wax inni jaa'ilun fil ardi xalifatan dama teg ci kaw suuf xalifa malaaka yi dajaloo dañ fay nar a teg nit muy tuub rek di mooy yàlla di teg di rambaaj te doon fi teg ñun malaaka yi la mënuñu laa mooy te ci jaamu la rek di sax yàlla ne inni a'lamu ma la ta'lamun man xam naa lu ngeen xamul de ñu ne mu ne xanaa xamuleen kii ma fi waaj a teg sama ñaari loxo laa ko defare te boo jëndoon njabootu Cheikh Béthio koo laaj ñaari loxo yàlla lu mu du la ko wax ndax ku ne xam na ne yàlla ñu wutal ñu ay loxo loxo ci joor ba mooy yàlla li mu am te manifesté ko te mu feeñ lii xaada maa baana la Sëriñ Tuubaa wax muy loxo mi joor ba loxo càmmoñ nga mu ne wa maa lay sa yabin yàlla lam am te nëbbu ko te ku dul moom xamoo ko loolu lépp mu ngi ci man Sëriñ Tuubaa li feeñ ak li nëbbu lépp mu ngi ci man aadama fa la toll woon yàlla dajale na li mu manifesté ak li mu nëbbu dajale lépp def ci aadama soo jàppee corps physique bi yàlla yow ma laaj ji mooy dimanche mooy premier jour ci suñu borom ci la suñu borom tàmbalee bind ajjuma yow ma jumaat mu dajale li mu bindoon yëpp def ko synthèse bind ko kooru aadama corps physique am mooy élément yi nga gis ci adduna bi yëpp adduna bi macrocosme aadama moom microcosme aadama c'est l'univers en miniature li yàlla amal lépp ñu ci aadama yàlla yamul foofu nag jël ruuxam nga moom suñu borom wa ahyaynaa aadama bi ruuhul quds mu jël ruuxam nga moom yàlla ëpp ko ci biir aadama bu nga xool ruuxu aadama bi mu ngi gis boppam bu nga xool corps physique aadama mi ngi gis mbindee loolu mooy ñaari loxo yàlla yi mooy li feeñ ak li nëbb mu ne aadama dama ko bind sama ñaari loxo daal di ne su jotal leen ko laata loolu kat ñoom dañ ne yéen a foog ne yéen a ko gën mu ne bàyyi ma laaj leen li mu bindoon lépp te bind ko kooru aadama bi mu koy def ci kooru aadama bi joxaale na ko xam-xamu loolu lépp mu ne aadama damay laaj leen yii ma teg ñu ay mbindeef wax ma seen tur yéen malaayka yi wax leen tur yi malaayka yi naa ñun xamuñu de mu ne aadama wax leen tur yi aadama wax leen ndax xam-xam baan ci aadama malaayka yi am na doo sàbbaal ne ko laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa ndekete kat kenn amul xam-xam lu dul yow yàlla biñ ko xamal mu ne nangu ngeen ne kon moo leen suuf ñu ne waaw mu ne kon su jootal leen fa sajadoo ñoom ñëpp ñu daal si joot ilaa iblis man def iblis daa lank na fas ak bara dafa réy wa kaana minal kaafiriin kon boole naa ko ñu weddi yàlla mat naa taxaw ndax iblis waxul yàlla du ma julli waxul ko du ma woor waxul ko du ma saraxe waxul du ma natt asaka dane yàlla dama su jotal aadama mii yàlla ne kon weddi nga ma yàlla wax ko weddi nga aadama de alxuraan la weddi nga aadama yàlla ne kon weddi nga ma boobu yàlla wax na ko ne mooy aadama boobu aadama mooy tedd bi yàlla xoole boppam te su jóot gi yàlla waxoon su jóotal aadama yàlla da doon jàngale ne aadama moom jaam ndax su jóot da nga dégg lislaam ku la ne su jóot yàlla rek ko jagoo yàlla mi ko jagoo moo digaloon malaayka yi su jóotal leen aadama nga dégg nit ku taxaw fee ne la man dama su jóotal nit te yow ña la gënoon a tedd ak waa jaamu yàlla bii malaayka ñoom dañ leen su jóotaloo woon nit
ka lankoon ne moom du sujjóotal nit kooku lañ ne moom kaafir la yéefar la kon saa su jamono eggee koo xam ne toog na foofee Aadama toogoon nekk xalifatullahi fil ardi kookee képp ku maasee ak moom jamono lank ne doo ko sujjóotal doo ko def sa bopp na la wóor na yow it yaay saytaane jamono yaay iblis jamono képp ku egg ci daraja jooju il dévié la Adama de son ne ko kooku moo toog darajay Adama ku ko lankal bañ koo topp yow yaa toog barabu iblis kookee nag Adama doonoon jamono dox na ba Seydina Daawuda doon ko yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi alxuraan ko wax fahkum bayna naasi bil haqq soo demee del atte bi ñu ci dëgg moom de attewul am na atte bu ñëw attewul ko ci dëgg bëggoon soxna général de guerre am di tudd Zulayxa mu xool soxna si bëgg soxna si xam ne li de jëkkër soxna saa la dund mënu koy jot mu yabal ko benn guerre boo xam ne dañ fay xaar